waaw dañoo toll jamono joo xam ne dafay baax loolu doomu aadama bi di wéet ci barab laaj boppam moom mooy kan ak fan la nekk ak fan la war a nekk ëllëg ak ki ma waroon ëllëg kan moo ko mën a def du kenn nag ku dul boppam li nga war a doon ëllëg ak ki nga war a doon kenn mën lu ko defal du ndey du bàyyi du kenn yor yaa ko mën def sa bopp du xarit ak li nga bëgg fa war yaa ko mën defal sa bopp moo tax nit ki dafay baax wéet ci barab bu doxee ba yàgg wéet ci barab bu suuf seddee mu xalaat ci boppam xalaat moom mooy kan fan la nekk fan la war a nekk ëllëg di bàyyi xel lu bari ci ëllëgam ci dundam di bàyyi xel bu baax ci actuellement jamono yi ñu nekk nii ci lan la nekk di dund ndax la ko war ma nga ci wala déet dafa am solo nit ki bàyyi xel lu mel noonu ndax dañoo toll jamono joo xam ne folklore dafa bari yëngu-yëngu àdduna gi bari dangay maanaam lu pour dara yóbbaal la lu yomb lay doon barke Mamadou Moussa Fall te dañoo toll jamono yoo xam ne li nga xam ne nu dara te dara ak sàggan mën nañu diggam ndox suñu diggante ak lay dara loolu waxi si ñam daan Mbàkke loo xam kon nit ki dafa baax mu wéet laaj boppam moom mooy kan fan la nekk fan la war a nekk ëllëg ak lan la bëgg dafa am solo nit ki xam fa mu jëm waaye nit dafa am solo nit ki xam li mu bëgg ràññale ko bu baax loolu dafa am solo ci dundu doomu aadama surtout ndaw xam nga lu bari deseen la sa dund bu la fi dégg bàyyee barke Mamadou Moussa Fall kon saa su ne saa boo xëyee sabablu te xam ne la war nga nekk ci rek yàlla na suñu bon def na sutura bu baax def na ak mucc may nu mujj fat barke Mamadou Moussa Fall ngeen jëf